Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. أسبل علينا يا عزيز أبدا كان وزيرك وزاهر الردى وفي جميع أنا لما تحب وفي جميع أنا لما تحب واغفر لنا ذنوبنا يا رب عدنا إلى العصمة والنجاة عن كل مكر وبلاء ياتي دمر جميع من أراد ضرنا قبل وصوله إلينا وقنا وكيلنا في سفر وعدر أنت وأنت خوصنا من ضرر أنت الذي أوليتنا ما يرخب فضلا فكفنا بما يرخب نجي بفضلك بيدك انداف وتوفي وكفهم كل مخاف اذرب قلوب المدركين كلهم لخيرنا ونجنا من كيدهم رجاؤنا نذرك لا يريم لأنك المانع والكريم إليك لا إله سواك نرحب وفي هداك لا سواء نرحب لسنا وأسنا بك من نار الهم ونار حرب فاكفنا كل نسم لسنا بإذنك نسيني يا وكيل فكن لنا عند خفيف الوسخيل ونعني سرر وسراري في هذه الدار وتلك الدار رجوت رحمتك يا رحيم فاقغ رجاء يا كريم بأي ما أميت في الإسلام تفضلا بسيد الأنام أدفعت نار قيد من مولاه يحسب لا إله إلا الله طلبت منك أن أكون أبدا لك وأن تكون لي أخر خدا فيك وفي المختار خيب إمتي عن كلها واغلقن خصمتي أنت الملاذ أبدا وجنتي عن كل سوء من أذى وفتنتي هب لي مواهب يقيم أستي في تراتيب المصطفى المحمدي أدم علينا يا كريم يا ما صاهرة باطنة تكرما أنت الإله واحد القهار المانع العزيز والجبار لك الخلائق مال والأمر ومنك ياتني منى ونصر لئن لنا كل مريد ومريد وسخرا لي كل باخ واسود هو على مالي وعلى البدور وسبي سلي وسلم في دهور ما لي سواك اليوم فلتكن لي في كل شيء أبدا يا ربي يا نفسي وأهلي وجميع مالي لك وديعة فكمل آلي وجل جميع أموري لله ولرسولي وعزم جاهي وجل جميع أموري لله ولرسولي وعزم جاهي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين amiin ya rabbal aalamiin barke borom Tuubaa bokk di nekk rek man na ma ko yëgee fooy rek laa ko yëgee fii incha allah
léegi nag comme yàlla dogal na yàlla indi na la fi ñaanal leen ñi teew ak ñi teewut ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp sunu borom boole ñu defal ngërëmul Serigne Touba sama maam ju baax loolu dong mooy wax ji sant nañ bu baax a baax jërëjëf alhamdulilah rabbil sant naa bu baax yàlla suñu borom tabaraka wa taala sant Serigne Touba moom moo boole ak yéen tamit ndax mënoon nañoo boole ñu ànd ci leneen ak ci neneen waaye alhamdulilah yàlla dañoo boole ñu ànd ci bëgg Serigne Touba comme ni nga ko waxee ci nekk ci Serigne Touba ci liggéey ci Serigne Touba moo waral li ñun ñëpp ñu dajawaat fii tey ñëw fi ndax man mii tey jii mooy sama ñaanu baay fii sama kër papa mais dama fa bàyyi gan ña ak lépp ñëw fii ànd ko ak yéen ndax maa joxe woon sama kàddu mu ñëwaat fekk leen da ngeen ànde woon Espagne ngeen àndewaat ko fii fas yéene waaj jëm ci sëriñ ba bu leen neexoon it ngeen joxoonte rendez-vous ca sëñ ba buntu kër sëñ ba ñëpp a ko xam ak jumaa ji moom fii ñëpp a ko xam su leen neexee ngeen rangaloo foofu seen i oto joxoonte rendez-vous dem bu ngeen pare sëñ bi ñaanal leen ku ne dem këram mais li ngeen def nii dafa rafet mooy genre fête yow it nga defal ko nit ñi maa ngi sax tooñ Adi moom comme ni mu nekk sama doomi jaay man leen jébbalu wuleen ab daay da ngeen dajaloo di noos Adi di leen noosal waaye loolu lépp jàmm ko laal rek jàmm moo ko ne parce que bu fekkee ne nekk amu leen woon jàmm andu leen woon ci jàmm lii du mën a nekk kon ñetti nit duñ fi daje wala boog ñeent fii nekk suñu añee ba pare fekk mbooloo ma ngeen dem jox sëñ ba teewul moom addee ji sëñ bi accepté ko nangu ko liggéey bi sëriñ bi nangu waaye di ngeen ca wane ak nité wan ci ak ànd wan ci ne mbooloo mooy doole maa ngi ñaan ci barke borom Touba ànd boobu yàgg mbooloo moom it mbooloo googu it sax ba lépp lu ñu mën a song lu ñu mën a songandoo ñun ñëpp ñu songandoo ko ci liggéey Serigne Touba ñu mën koo daan ak lépp lu mu mën a doon ci barke borom Touba wàcc amul bàyyi ñoom dañ koy liggéey rek ba ba ñu yóbbu fii ci wetam denc ñu fa man nag noonu ngeen ko waxee suñu borom moo ma boole ci seen biir ñu ànduma ak yéen ànd en tant que sëriñ ba ak talibé ba dama ànd en tant que yéen frère ak frère en tant que ñaari talibé yu bëgg a liggéeyal Serigne Touba loolu moo nu boole ñuy ànd di liggéeyal Serigne Touba li nga xam ne daal fas naa bëgg naa leen di leen ko wan ak fas di leen ko wan mooy ne ma melit ci biir liggéey Serigne Touba bi mooy fas yéene doon la sëñ Massamba doonoon ci Serigne Touba mooy di ko liggéeyal bés bu ma leen wane nag ak man sama jëm man mu niiru lenn ci man baleen man Serigne Touba rek laay ànd ak yéen di leen ko wan ci liggéey Serigne Touba la ñuy ànd bu ma paree ca loolu nag dem defi sama yëfi bopp waaye daal lii moom ñun ñëpp ñoo ko bokk lii moom du sëñ bi du taalibe bi fii moom taalibe Serigne Touba yi doon liggéey Serigne Touba ñoo fi nekk fas yéene dajale lañu siyaare ji Serigne Touba yàlla nañu Serigne bi nangul sunub siyaar ñu teewee ko ay déwén yu bari moom it ñu yàgg koo siyaar yàgg ko fee fekk yàgg koo jébbal suñu addiya mu yàgg koo nangu ca sëriñ bi nangu addiya ñëpp ñu ko bismillah rahman
taala wa barakaatu yéen mbokk jullit yi yéen mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag danoo ñëwoon fii ci kër Serigne Sidi Makhtar Mbacké di ñaan mu yàgg fi loolu te wér doon def si nag ziar bi nga xam ne mooy ziar annuel bi waa Daayiratu Salaam Touba Palma de Mallorca di amal at mu jot tey na mu tombé woon ak le 8 décembre ñu waroon a ñëw nag tey fii ci ziar bi ñu ngi fii taxaw ci buntu kër sëñ bi war a amal ziar bi ñoom Baye Adi Touré ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo topp ci daayira bi ñoom ñëpp ñu ngi ci biir ci doomu sëñ Modou Faty Khary ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér kon nag ñu bàyyi leen xam naa ñu dugg ci biir bu ko defee ñu fekk jotaay bi.
waaw kon na mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu nekk fii kër Cheikh Sidi Moukhtar mi nga xamante ne tey moo fi toogee toogaay Cheikhul Khadim daayira bi nga xamante ne mooy daayiratul salaam bu Touba Palma de Mallorca ñoom ñoo ñëw tey amal ab ziar fii ci Touba kon na mbokk yi bis bi nga xamante ne moom la ñu nekk di fukki fan di juróom-ñetti fan ci weeru nasaraan ñu mujjanoog talaata ci ay bis kon na mbokk yi ñu ànd ak daayira bi nga xamante ne ñoo bàyyi ko fële ca Palma de Mallorca ñëw fii ci ku tedd ki di Cheikh Sidi Moukhtar kon na mbokk yi ñu ànd ak mbooloo mi amal li nga xamante ne te mooy ziar bi nga xamante ne te moom la daayira bi di amal tey ànd koog mbooleem yeneen daayira yi nga xamante ne ñoom lañ fekk kon na ñu toog ak négandugu tuuti rek xaar kilifa gi nga xamante ne te moom la ñuy ziar si di Cheikh Sidi Moukhtar ñu ñaan suñu borom yàgg fi loolu te wéral ko kon na mbokk yi ñu ànd ak yéen amal ziar bi nga xamante ne te moom la ñuy waajal di ziar bi nga xamante ne mooy daayiratu salaam bu Touba Palma de Mallorca moom la ñuy amal tey fii ci Touba ci kër Cheikh Sidi Moukhtar di guy mbind bi kon na ba ci kanam. mi ngi ñaan nag yàlla suñu borom bi nga xam ne dara tawu ko di leen siyaara bokk ñu sàmm baal wax bokk di ñu leen baal aar xaq ba yéene ci di moom Cheikh am ci Sidi islam Moukhtar di ñaan am suñu ko ci borom dëgg yàggal ko fi ñu kon ànd wér ko lool suñu borom toog nuyu mboolem taalibe yi nga xam ne ñëw nañ fi ak képp koo xam ne fi ne da ngaa jiite daayira jóge ci biir Espagne ak foo mën a jóge ñu ngi lay nuyu di la siyaara di la sant di la gërëm di la balu àq di la baal àq di ñaan suñu borom ñu liggéey bii ñu liggéeyal Serigne Touba mën nagul na ko yóbbul na ko fa yàq yëggul ginnaaw bu loolu wéyee ñu nuyu ci mbooloo mi toogal Alaaji Abdou Ndiaye di jiite daayira fédération Îles Canarias yëpp di nuyu waa daayira Valencia di nuyu Serigne Mor Touré ñoom Serigne Kandé di nuyu waa daayira Madrid ak mboolem fu daayira jóge ci Espagne fédération catalane fédération Galicia fédération Andalus ñu ngi leen di xamal ne tey ñun fii ci kër Serigne Sidi Moukhtar ci talaata bi nga xam ne mooy bi ñu màggalee bi ñu jël si di jébbale daayira yi nga xam ne bi ñu jóge ci Espagne yëpp di nuyu it waa daayira Palma de Mallorca ak Ibiza di leen siyaara bu baax a baax gis nañ seen jëf gis nañ seen liggéey sant nañ leen bu baax ci turu Serigne Mor sant leen ci turu fédération Espagne sant leen it ci turu Serigne bi ñu ñaan suñu borom nangul taalibe yëpp barkat si Muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam
Chef. Sa flash bi flash boobu. kon nag ñun daanaka dañoo ko wax waaye seen bi daal ñii fi nekk kenn ku ci nekk rek seen tubaab rek ko ñëw te yow yaay seen tubaab jafe-jafe yi bari na lool waaye nag jafe-jafe yi bu bari bari yaakaar naa ne xam nañ ne loolu suñu borom dañoo sax kon donc ñoo ngi lay ñaanal yàlla bu baax a baax ba ñu yëkkati ay dafa am lu ko siyaar bu baax di nuyu njabootu Serigne Touba ji nga xam ne moo bokk sa gannaaw di jiite Serigne Cheikh Thiaw mi dañ koy jàpp ci waa ñi ngi ñaan mbooloo bi dama taxoon daaw yàlla fekk góor waxaat mooy ku am sa mag tàmbali sa kanam mag juróom-ñeent fukki at wala juróom-ñeent fukki at ku am na ko war sa kanam ñi ngi ñaan yàlla suñu borom sa kanam sa fan bi yàggal fi lool yàggal fi bokk yàlla bi yëpp muy jàgg fépp sa ndigal te lépp looy tere buñ ko seen wàcc seen bopp ak seen luy baal li nga xam ne bari moo wax na ko nag jafe-jafe yi tam ñu fépp waaye nag jafe-jafe bu mën a doon nga jàppale moo ci topp ñi ngi ñaan ñi nga xam ne yàlla suñu borom may na ko Sénégal bii ren fi nawet ba ñëpp na alhamdulilah rabbil alamin ñun tamit ñu jël ak xoolee ñëpp am xéew boo xam ne bii rek bu ko xamoon ci nawet bii dina ko foofu ci ñu ngi ndax dañoo war a mën a saa yi ci tool yi nekk ñu fa kon nag tool yi àll ba yi xam ne ñu war a dox fii mooy daayira yii ñuy dox ci Espagne sant nañ bu baax nag ndax daaw taxawoon na fii di ñaan ñun bu fekkente ne priorité yàlla yokk dañ ci defoon daaw yaakaar naa seen Cheikh yokk na ren ñu ngi ñaan teew ñu sant ci tool ñu gënaaw seen ñor ak wàllu taw bi yëpp jafe-jafe yi nag ak réew mu mën a doon ak dëkk bu mu mën a doon ci Espagne kii dafa yafa nekk te yàlla dogal ñu nekk ay ñoo xam ne dañoo xaw a yor ay wettal suñu kanam sëriñ bi ñu ngi ñaan pour fa delloo suñu bët yi xool sa bët yi pour ca gis rek ñu nooy ñëpp sant sëriñ bi loolu daal daal di soxla woon lu baax nag ñëpp ko xam kon na ñëpp ñaanal sëriñ bi yàlla defal ko gën ci moom ñu kon àndal ma sëriñ Touba ànd ko ma wax si la si la rek jamono municipalité
yëpp bari ñu ñaan di ñaan seen sang bu baax seen sa yéen waxtaan ñu yàlla ci yaakaar ak ak Cheikh Khadim waaye nag fàtte Cheikh Mamadou Moustapha ak sama sëriñ bu baax bi ñu siyaare ñëpp nag di leen baax yàlla boole baax seen Sidi Mokhtar képp koo xam ne ci sa tudd yàlla na nga ñaanal yàlla fa yàgg taal bi yàlla na fi yàgg taal bi baax Cheikh Mamadou Moustapha yàlla li ñu gëm mooy lu ñu ñaan rek ci baax Cheikh Mamadou Moustapha day ñaan maam bu baax yi waajur bu baax yi Cheikh ndax Cheikh Mamadou Moustapha mooy Cheikh Mamadou Lamine Cheikh Mamadou Lamine mooy Cheikh Mamadou Moustapha kon nag ñu ñaan ci baax Cheikh Mamadou Moustapha ba Cheikh Mamadou mooy leen baax yàlla fi yàgg taal bi lépp lu jàmm yàlla ak baax Cheikh Mamadou ñu doon ci ñu am suñu wàllu bopp nga xam ne leen fekk na yees man de nañ moo tamit ñu wax leen wax ba tey mais ñëpp ànd nekk benn ak doomu daal dañ ko sant naka sëriñ sa naka def ànd nekk benn di liggéey Cheikh Khadim gannaaw bu ko am dépense ko liggéey lépp Cheikh Khadim moo ko moom ah bu loolu biyee am na tuuti loo xam naa ko sëñ borom sëñ Mourtala nee naa ko sëñ Mourtala Mbacke rahmatullah joxoon ñu kër ca Las Palmas yàlla doon ñëw ci ñaar ko defoon ñu dem jaar ci jàmm yàlla 300 millions bët yi dem fay nañ ko matal ko génn nañ kër de sëñ bi yow la ko lekk day dafay leer ak nga def mu leer xamal ne génn nañ foofu kër Las Palmas dërëm kenn nit yor na état wala kenn dërëm fay nañ ci 200 millions CFA loolu moo leer nañ si bi nga ñaar ko ñu yàgg ko te yeneen ci dara ba jàmm bi ña fa nekk dara ay jafe-jafe yàlla fa ci laaj yàlla na àndal bépp yàlla ñi nga xamante ne baax Cheikh Khadim baax Cheikh Mamadou Soxna sëñ bi ñu ne Cheikh baax sëñ Tool Khadim yàlla fi yàgg yéen ndax booy ba mel ni 35 ans maa moom yàlla te si ñëpp laa la woon te soxla may Mbàkke kër bi te dërwaa ba ne la ñu ne mu nekk sama gannaaw ma nekk ci gannaaw yàlla na fi yàgg ñu yàgg ko siyaare ak njaboot bi ñu fi am ñëpp baax Cheikh ci jiitul Serigne Mor Tambey bi mu ànd ak mbokk taalibe yi ci ànd yëpp di Serigne Ani Kole bi ko jël kàddu léegi El Hadj Abdou Ndiaye ak Serigne Cheikh Ndao bi nga xam ne moo ko jiite woon ak yi nekk ñëpp di ay góor di ay jigéen di mag ak ndaw da ngeen di siyaar te di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal Serigne Fadou Serigne bi yóbbal ay cant ak i gërëm ak i ñaan ci mboolem ñi teew ak ñi teewul mooy sàkk ci yéen tam nga jot leen ko booloo lépp li liggéey bi ak suñu moom kan nangul na leen te incha allah dina leen ko defal ci liggéeyu sëriñ mi ngi ñaan itam yàlla suñ borom mi nanguy jëf mu bokk ci jëf yi gën a nam mu leen di sant itam ci nii ngeen àndee boole seen bokk nekk benn bokk yéeneen tënk ci ndigali sëriñ muy wax ni su ngeen àndee boole seen bopp nekk benn su ngeen ñëwoon fa ci kanamam te indiwu leen fi dara nee na ànd ji bay koy sëkk kon di leen ci sant bu baax tey sant ci mbooleem ànd bi yëpp ñii ngeen boole seen bopp ku ci bokkul woon mu ñëw ànd seeg yéen ci loolu ndax dina yombal liggéey bi dina noppal sëriñ bi kon di leen ci sant bu baax a baax di leen gërëm di wax it ngeen dalal seen xel bu baax nga xam ne fii mu toog seen jëm yi rek am bàyyi mosut a jóg mukk itam ci di leen ñaanal léegi ñaan rek yàlla suñu borom mi nga xam ne dara la mu bokk ñu sàmm bokk ñu aar ba yéen ji mu am ci islam am ko ci liggéey bu tànn ñu ànd ko suñu borom toftal ci ak wér ak teew duñu ànd liggéey sëriñ bu leen di sàkkuwaat ñun ñëpp ñu àndaat góorgóorlu waat baax te di waat ak saa yi tënk ci ndigal sëriñ bi te bañ koo génn te xam ne ku tedd ji liggéeyal na yàlla suñu borom ba mu fayee ko lépp lu baax amul dara lu baax lu ñuy jéggaat yi lépp yàlla jox ko sëriñ kon mooy moo tax sëriñ bi sàkku ndigal yi te mooy tere yi te li ci jiitu nag mooy suñu islam ñu fonk bu baax sellal ko ba mu set wecc génn ci lépp luy àddina génn ci lépp luy gis na génn ci lépp luy biddaa ba mu dëppoo sunnatul mutahhara nekk wax ni ko jàddidu sunnatul mutahhara billahi wal haqiqatu
Munawwara moo tax sëriñ bi leen sant baax di leen gërëm xam na ne fa ngeen nekk la ñuy sori nekk ci biir nasaraan yi yéen a ngi sàmm seen lislaam yéen a ngi sàmm seen ngor yéen a ngi sàmm seen diine kon bi leen sant bu baax di leen gërëm di la sant yow Cheikh Mouhamadou Fadal ci ànd gi nga xam ni ànd nga ko ak taalibe yi ndax soo ko xoolee ëpp na ak fanweeri at yoo xam ni saa suñu màggalee ba bis bu dellu si da ngay ànd ak ñoom ku fi nekkal sëriñ bi nga ñëw ak fam seen da ngay jëbbal sëriñ bi kon bi ne sant bu baax sant taalibe yi nga xam itam ànd nañoo ak yow ci loolu kon bi ñu sant bu baax di gërëm di wax ni da ngeen dalal seen i xel te xam ne ni mu ko waxee jafe-jafe yu ngeen gis ak